guerre en Ukraine, la Corée du Nord assure son soutien à la Russie jusqu'à la victoire. jamono ji nga xam ne day ñuy wax naan Corée du Nord day yebal ay troupes fee ci Russie ngir ñu jàppale waa Russie ci guerre gi caaju ñoom moom dañoo génn na fang làq luñu seen digganteeg Russie lañu ci fas yéene def. soxna si ngeen di gis moo yor wàllum jokkonteeg bitim réew ci réewum Corée du Nord maanaam daal mooy ministre des affaires étrangères bu réewum Corée du Nord jéggaleen ma aw turam nag ndax ñi moom seen tur yi daa xaw a naqaree wax lool. ki ci ginnaaw nag mooy Sergey Lavrov moom moo yor wàllum jokkonteeg bitim réew mooy ministre des affaires étrangères bu réewum Russie. moom mii nag wala wàllum diplomatie bi réewum Corée du Nord daa demoon ca Russie démb gisee ka yor wàllum diplomatie ci réewum Russie mu toog waxtaan ak moom ginnaaw bi nag la yëkkati kàddu yi nee na daal ñoom li ñu nekk làquñu ko dañuy jàppale Russie ba keroog ñu am victoire ndam ci seen digganteeg waa Ukraine. ci jamono ji nga xam ne kon ñi ngi wax ne dañoo yobal ay soldats seen ay soldats ci réewum ca fi nga xam ne moo di région bu Kursk ngir nag ñu jàppale waa Russie ci guerre bi Amérique di ko dëggal ba di leen ki dànkaafu génn nañ na fang ne daal ñun dañuy dimbali waa Russie te itam duñ ko bàyyi tant que amuñ ci ndam loolu daal di xam ne kon moom soxna soos yi yor wàllum jokkoonteeg bitim réew ci réewum Corée du Nord. ci jamono jooju itam waa Russie xamle ay avancement ñoom daal ne ñu force armée Ukraine yi ñàkk nañ lu bari ci benn fan mu toll ci 250 militaires la ñu ñàkk ci région bu Kursk ci démb daal ñàkk nañ ko foofu ñaar téeméer juróom fukki soldats yi Ukraine faatu nañ kon loolu la xamle. ministère bi yor wàllum défense ci réewum Russie kon loolu daal di xamle waaye itam yokku ci itam daal ne ñoom nag waa Ukraine tamit li ñuy ñàkk ci ay soldats bari na lool ci région boobu toll na ci 29100 militaires ak itam 180 chars de combat yoo xam ne daal kon ñàkk nañ ko foofu ci seen guerre bi ba ñu duggee kon ci région bu Kursk loolu la xamle kon mooy jëriñ ji dénk wàllum défense bu réewum Ukraine mu Ali Khamenei murshidul a'la wala boog nga ne guide suprême bu réewum Iran moo dànkaafu Amérique ak Israël ci réponse bu sévère bopp nar nañu ko def ñeel leen mi ngi ko xamle ci déclaration bu mu def journée des étudiants bu am fële ca Téhéran capitale bu réewum Iran ba mu doon kon wax ak étudiants yi kon la yëkkati kàddu yooyu. Ali Khamenei nekk leader bu Iran depuis 1989 moom daal nee na Iran dañoo am yéene kon tontu lu tar action yi nga xam ne kon moom la ñu def ba woo ci Amérique ak Israël ndax ba am ne moom daal nee na Israël la mu def Amérique moo ko ci dimbali tax mu def ko moom nag daal ñoom kon nee na daañu tontu Iran kon dana tontu Israël waaye itam dana tontu Amérique ci la ñu jëf moom daal du ko bàyyi noonu te itam nañu waaj tontu lu tar daal la ñuy waajal ñeel Israël ak Amérique bi nga xam ne jàppe na ko ci mbir mi bi yoon daal kon Amérique du mukki ci mbir mi ginnaaw foofu ñu dem ca Liban fa nga xam ne kon bakkan yi bay root nañ fa de te Israël faat leen comme ni nga ko defee ca bande de Gaza jàpp leen lu war a jege 2900 morts am na ba fële nga xam ne kon moo di ca Liban depuis Israël ba mu tàmbalee attaqué Liban ba léegi kon mat na at xam nga Israël doon na attaqué Liban depuis 7 octobre bi mu jàllee ndax waa Hezbollah doon def kon ay action waaye action yi nekkutoon action yoo xam ne kon yu fës la waaye daal am na teewul ay bakkan yi fa doon faatu waaye fi mu ne nii kon la faatu yëg na bu baax a baax ci at mi daal xëy na toll kon 2 junneeg juróom-ñeent téeméer yoo xam ne kon faatu nañ bu ñu sukkandikoo ci ministre de la santé bu Liban mi xam ne ko kon ci ay xabaar yu mu daal di joxe ci jamono joo xam ne itam ñi nga xam ne ñoo di waa Hezbollah ñi nga wéy di bombardé fi nga xam ne kon moo di Israël am na ñu bari yoo xam ne itam ña ngay am ay gaañu itam ñoo xam ne daal fi ne nekkul ci jàmm ca Israël ndax bombardement yu taratar yi nga xam ne Hezbollah ma nga wéy di ko diggante mag waa Israël